tay liñ fi fekk mu nek lo xamni xamnañ ni ñun suñu commune jigen ñu toguñu rek ndax constater nañu que liñu exposer ku len xol xamni ay jigen ñu jambar lañ kon donc ñun en tant que maire ñu ñëw fi ak ben délégation bu am solo tay équipe municipale bi yépp ñëw nañu pour rek jëmmal bëss bi donc liñ ci bëggoon yaakaarna gis nañ ko té aussi dal na suñu xel xamnañ dal jigen ñi nga xamni ñoo ne ci commune Gandon ay jambar lañu ay liggéey kat lañu li dess moy fexé ba yombalal jigen ñi nu ñu amé suuf ndax yaakaarna suñ ko amé dina tax seen liggéey mu gëna fess liñu mën wax dal moy jigen ñi am ci commune Gandon ay jigen ñu jambar lañu liñu def ni wané nako kon li dess rek moy doole leen accompagner leen ci moyen pour que seen liggéey gëna baax ñu gëna mën am ay ressources yu leen permettre ñu mëna jariñ seen bop ñi ngi koy talal suñu loxo wax nak sank ndax maire bi dafa bok adjoint dafa bok ci zone Ndiawdoune yalla def mu bokkat ci bir Ndiawdoune waaw ñu koy ñaan nak mu jappalé jigéenu commune bu Gandon duma wax zone Ndiawdoune kessé dama nan commune bu Gandon ndax commune bu Gandon jigéen yalla dafa def ñun ñëpp dañu xamanté ñun ñëpp dañu minanté té liñu boolé ñu xamanté minanté développement la dañu nekk ay femmes de développement ci commune Gandon ku nekk xam na leen waaw ñun daal amuñu ben financement suñu doolé bopp rek lañuy démé waaw message bobu nak lañuy lancer nan ñu jappalé ci ay financement té bëggunu itam financement yu nga xamanteni da fay diis ñuy rembourser dañu bëgg financement yu nga xamni ay fonds perdu lay doon jigen ñi liggéey waaw loolu lañu bëgg.